رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا خير الشهور فيك المحبة بلا شرور فيك السنة فيك الضياء رمضان يا خير الشهور رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله يا nii laa ko bëggee yaru ngeen trop waaw puy moom fu mu nekk puy mi ngi gudd de yow ma fu la fekk yaa ngi sa téléphone fu la fekk yaa ngi sa téléphone bàyyi leen lii ngeen di def si guddi gu tedd lañ nekk yow moom da ngaa yàgg a yara bi doo leen dégg de du ngeen dégg de baax na rek alhamdulilah daal di mu bëri baal nit ñi loolu lañ bëri. puy bul fa ko sama daal bul fa ko sama daal yi nii nag. puy bul fa ko sama daal kon yaa ngi bëgg naa lii. yow ñëw na ndeysaan. yow ana sa yaay. sama yaay kii bi mu commande loolu moom la jëlee léegi. wax nga dëgg waxoon na ma ko tey ci ngoon bi. waaw wax nga dëgg. xaaral ma toog nii. bëgg naa lii nag. bëgg naa dajaloo bii. bëgg naa lii nag. bëgg naa lu mel nii. waaw. balaa maa commencé waxtaan bi. xaaral. ñi ñëw ci li nga xamante ni moo tax ma woo leen fi. mooy weeru koor. mu duggee ci weeru koor ci lu ñuy ñëw bis bu gën a sell ne ci biir weeru koor mu laylatul xadar. ku ne xam na ne guddub laylatul xadar. guddub laylatul xadar soo ko déggee mooy yàlla dafa wax ci alquran yàlla loolu la wax. astafurlah puy maa ngi ñëw de. lu alxuraan wax ñëw foofu. na nga si wax loo xam rek waaw baax na yàlla xam na ko fu ko weeru koor toll maanaam weer lu gën ci weer am na fu mu toll yàlla. kon nit ñi nga xamante ni ñoo koy jàmm weer woo am na fu ñu war a toll. lan mooy weeru koor lan mooy guddig laylatul xadar. laa ilaha illallah ay weeru koor gis nga weeru koor li ma ci xam mooy ba xamal ko ci mooy moom weeru koor aaya bi ma ci njëkk a jàng nag laa wax ci weeru koor aaya bi ma ci njëkk a jàng tey su ma ko doon tarif yi. sëñ Pouy. salaamaaleykum. waaleykum salaam. yéen a ngi si jàmm baax a baax. yow. wax na ma xool naa ngeen de da ngeen def. waaye yéen a ngi si jàmm baax. salaamaaleykum. waaleykum salaam alhamdulilah alhamdulilah maa ngi jégalu baax a baax si tardement bi de maa ngi jégalu baax a baax de waaye yéen a ngi si jàmm baax a baax rek alhamdulilah. sëñ Pouy. dañuy siyaar bu wér de. di baalu xaq bu baax a baax de ci guddi gu màgg gi. waaw kon nag man nag aw ma toogaay ndax wax dëgg yàlla dafa am jàng mu jógee nii te xam naa tamit moom peut être ay jàng laa jëmaat. imaam sax man ni ma lay woo dama la waxtul heure bi. sëñ Pouy nag man nag wax dëgg yàlla nag moom daanaka man jàng mu jógee boo paree leen jàng yëpp a jëm rek laa jëmaat sëñ Pouy bàyyi ni si jàmm baax a baax rek. kon nag guddi gi dafa nekk guddi goo xam ne guddi gu màgg la mu nekk guddi gu sell mu nekk guddi gi laylatul xadr. waxoon naa ko fi dem. guddi goo xam ne lépp loo xam ne daf ma ko rek ci lu baax muy benn rek dañ koy mu nekk fukk benn boo déglu fukk lay doon. li ma fokkoon sax puy noppi ndax nag guddi gi laylatul xadr dafa am saaru am solo ci wàcc mu gàtt te yéeme. suñ buy saaroo wan saaro suñ buy
saar boobu imam yaakaar naa ne tey sama tànk bii bu doon wax boo ko laajoon saar bi wax la imam saar boobu may laaj nan saar xam naa ko jàng qul wallahu ahad ay buy gàcceel day nga ma Sëñ Pouye yow fekk bi daan fekk nga doon di waare maam nu moom Sëñ Pouye yow yaa ngi waare te xamoo wan saar bu wàcc guddi Laylatul Qadr Sëñ Pouye bi ñu la laajatee guddi Laylatul Qadr wan saar moo ci wàcc ne inna anzalnaahu fii Laylatul Qadr téelam sama mbir bu ko xool si waay dal na yeggale kon bu ko defee wax dëgg yàlla mbokk mi nag xam nga yenn saa yi alxuraan day dugg ci xoolu nit ñi loolu am na ndax alxuraan dafa nekk loo xam ne dafa yéeme jaam bi mën na di ko jàng te xamu ko moo tax saaro bi nga ko tuddee rek xolam daal di fees mu daal di loolu naa ni yées mu daal di koy daanu waaw kon nag bu ko defee nag saaro imam wuy ma imam da nga daan tare lu ma dugg sax imam saar boobu du ma la ko xam ne Sëñ bi damaa jëm mag na Sëñ Pouye imam tari nag yow tamit mag na tari kon nag bu ko defee mooy Sëñ Pouye nga xam nga moom dañoo xaw a yaroondoo waaye nag dama koo jiib ci xam-xam bi muy saaroo di inna anzalnaahu mu ne ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim mu ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wuy sama inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa maa adraaka maa laylatul qadr ndeysaan Sëñ bi xam nga damaa koo jëm mag rek kon bu ko defee Sëñ bi dafa xaw a yéeme lool kon mooy saaroo inna anzalnaahu fi laylatil qadr mu ne wa maa adraaka maa laylatul qadr xayrun min alfi shahri waaye la ñu teg moo yéen mu ne tanazzalu malaa'ika mu ne war ruuhu mu ne seen ruuhu mu ne tanazzalu malaa'ika war ruuhu fiihaa bi ismi rabbihim mu saaroo bu yéeme salaamun hiya mu ne hattaa matla'il fajr waaw kon nag bu ko defee tanazzalu malaa'ikatu ci lay ñëw ndax tanazzalu malaa'ikatu guddig Laylatul Qadr muy guddi gi ñu toll nii fi mu doon nii malaaka yi sax mën naa ne ñu ngi suñ biir ndax malaaka yi dañuy wàcc waaye nag malaaka yi dafa am lu ñuy wàcce ndax malaaka yi bala ñoo ñëw dañ fekk jigéen ñi dañuy muuru góor ñi soxla jot ndax fi mu doon suñ biir nii sax man mën naa waat ne malaaka yaa ngi suñ biir kon boo defee li ma ko malaaka yi wax waat rek fi ñu toll nii suñ biir sax malaaka yaa ngi suñ biir kon nag laa xawla wala quwwata lépp yaa ko fi indi Sëñ Pouye loolu la Sëñ Pouye yàqu mais loolu ci kër gi moom lu mu Sëñ Pouye man sa kër gi man xaw ma li fi nekk de lii lu mu doon lii. bu leen daw bëggoon naa waa lii lu mu doon. bu leen daw bëggoon naa doon ci juróomi ruu la ilaha illallah juróom. mais dama leen koy defal promotion seen waxtaan wi daa neex moo tax Sëñ Pouye. benn ruu rek laa fi rocc day benn ruu. Sëñ Pouye. damay nangu sa dee ah Sëñ Pouye imam waaye ba maa waaye dama ay waaye yow xoolal bu ma sonal de yow yaa ñëw ko gisandoo na yóbbu sa bos ma. Sëñ Pouye maa ngi dem sax Sëñ Pouye doo wax ci lii. juróom yi ma doon jël sax fii kenn gi fii laa ko mënoon a jëlee lan waaye dama koy bàyyi fii laa jëlee kenn. yéen ñii kat moo ji ma. رمضان يا خير الشهور
فيك المحبة بلا شروط، فيك السنة فيك الضياء، رمضان يا خير الشهور. رمضان يا